Sénégal ñaaree dañuy toog naan li ñu am xam nañ ko sax waaye dañ koo desee xam dëgg ndax Sénégal ay mag ñu baax ñoom ñoo fi tëdd ay mag ñu baax ñoo fi toog ba tey ndax ñooñu jël nañ seeni dono tey jii di ko wéyale te loolu moom moo tax Sénégal mooy bànqaas bi nga xam ne ci la ñu war a mën a téye ngir sukkandiku ci Mariane kenn ci ñoom la moom itam muy ku tedd ci sëñ Ablaye Abass Sall. sëñ Abass Sall waaw képp su comme ni nga ko waxee mu nekk koo xamante ne jëmm ju tedd la moo ngi nii comme ni ngeen koy gisee ci image yi sëñ Abass Sall nag mu ngi gane àdduna 1909 génn àdduna 1990 léegi nag moom ay origine am ñu ngi Ngiij dëkk bu ñuy wooyee Ngiij nekk dëkk boo xamante ne nan laa ko mën a waxee genre fu ay borom xam-xam daan jaar la ndax borom xam-xam yu bëri ñoo daan jaar si dëkk ba wax nañ ni sax ay ñoom Serigne Touba ak Sidi Hadj Malick ñu bëri jaar nañ ci dëkk boobu di Ngiij mu nekk dëkku borom xam-xam moom nag woy juróom wu góor mu ngi tudd Serigne Mayoro Sall Serigne Mayoro Sall nag moom muxaddam la woon ci Sidi Hadj Malick Serigne Abass sax am na frère am boo xamante ne Sidi Hadj Malick lañ ko tuddee woy juróom bu jigéen moo tudd Soxna Fatou Wade ñoom ñaar ñëpp ñu nekkoon ay ñoo xamante ne borom xam-xam lañ donc Serigne Abass mu ngi juddu ci environnement boo xamante ne da ngay juddu fekk sa ay woyjur nekk ay borom xam-xam nekk ay muxaddamu Tiijaan ndax woyjuram comme ni ma ko waxee léegi muxaddamu Sidi Hadj Malick la woon donc mu juddoo ci environnement boobu woyjuram jàngal ko àdduna mais woyjuram bu góor moo ko jàngal àdduna mais woyjuram bu góor dafa teel a génn àdduna bi mu génnee àdduna nag Serigne Abass woyjuram bu jigéen moo ko yar muy soxna Fatou Wade soxna Fatou Wade nag particularité mooy dafa nekkoon soxna soo xam ni li ñu ko ràññee moo di ay salaatul fatiha dafa nekk koo xam ni de wax nañ ni journée bi mën na def lu toll ci 12000 salaatul fatiha te loolu du ko teree julli woor defar liggéeyu kër gi xam nga loolu jamono ji képp suñ ko waxtaanee rek xam nga loolu dafa jafe da ngay yow yaay bale yow yaay raxas yow yaay def lépp te terewul yow yaa ngi def ay salaatul fatiha bi ñu laajtee entourage am dañu ne ñoom kenn waxuñu ni du nelaw moom way juróom wu jigéen mais kenn xamul kañ la doon nelaw ñu ne même soo ko fekkee mu toog guddi gi lu mu tar di nga ko gis mu yore kurusam ñu ne demoon na ba baaraam yi muy weddee sax dafa demoon ba lemu tellement que dafa accroché woon ci li nga xamante ne moo di kurusam donc ci loolu la Serigne Abass juddu bi mu nekkee xale nag mu nekk koo xamante ne dafa amoon cofeel ci way juróom wu jigéen ndax comme ni ma ko waxee way juróom bu góor dafa teel a génn àdduna léegi way juróom wu jigéen bi ko yar Serigne Abass yàlla da ko mayoon ci wàllum dessiner dafa mënoon dessiner léegi li mu doon def mooy dafa daan dem di dessiner ay fas ak yooyu di dem ci gaar bi di ko jaay lu mu ci am mu yónnee ko way juróom ngir am cofeel bu mu am ci moom ngir wan la proximité bi nga xamante ne ñoom ñaar amoon nañ ko Serigne Abass dafa daan dimbali yaayam ci li nga xam ne moo di ay liggéeyu kër ndax dem na ba ne moom bu mu demee ba nekk mag mu ngi expliquer benn jour mu ne dem na ba su dankee cere dina xam ndax mooñ bi jaar na yoon wala jaarul yoon pour wax la rek ni que moom dafa jege woon woy juróom ba pare nekk koo xamante ne da ko doon jàppale mu nekk Serigne Abass nekk koo xamante ne nag particularité mooy dëkk yu mu sanc dëkk yu mu sanc bokk na ci dëkk bu ñuy wax Taaba ak Xayra ay dëkk la yoo xamante ne ñu ngi nekk ci Saalum te dëkk yooyu benn bu ci nekk bu mu ci sanc rek moom Serigne Abass moo ciy def courant moo ciy def ndox ba pare ñu nekk mënoon na ne moom sëriñ la mais du wax loolu ndaxte dafay nekk ci li nga xam ne mooy wàllum mbay ñoom mën nañ ni ci wàllum Saalum toolu Serigne Abass yi bokk na si tool yi nga xamante ne chaque année ñoom ñooy ëppale ay récolte ci wàllum Saalum pour wan la ne la teel na depuis plus de 30 ans la nekk ci wàllum mbay mu nekk ci loo xam ne daf cee nampatal famille am yëpp léegi nag Serigne Abass moom si njàngum alxuraan wax naa la way juróom moo ko dalaloon waaye kii nga xamante ne moo di Seydou Nourou Tall moo ko jàngal balaaxa maanaam ni nga xamante ne noonu la ñuy waxee arabe bu neex kii nga xamante ne moo di Serigne Mansour Sy bu mag mooy moom la ñuy wooyee foog naa ex bal xaw mi moom moo ko jox ijaaza bi nga xamante ne moom mu ngi am 21 ans si la ko kooku jox ijaaza Serigne Abass nekk nit ku yéeme koo xamante ne li muy am xam-xam yëpp musul wanewu maanaam moom nangul woon sax ñu koy woowee sëriñ ndax wax nañ ni téléphone su kenn woote waan kër ga ba mu décroché bu ne Serigne Abass laa soxla danaan man la Abass Sall du wax sax sëriñ dafay wax ni moom du sëriñ moom yeetekat la
loolu la wooyee boppam voilà moom dafa naan man du ma sëriñ te bëgguma am ay taalibe man yeetekat laa ku bëgg daal ma yee la ñu ànd jaamu yàlla moom loolu la doon wax donc musul insister si moowu sëriñ loolu nekk loo xamante ne tamit lu am solo la mais Serigne Abbas mënuñu ko wax te tudduñu institut islamique bi nga xamante ne da ko créé ci Louga mu nekk pratiquement ñu bëri ci sous région bi dañ fiy ñëw di fi jàng mu ngi tudd Alxanafiya mu ngi nekk institut islamique boo xamante ne ñu ngi ko tabaxee keps 1,5 milliard. yooyu nag dafa jar di waxtaan. waaw 1,5 milliard loo xamante ne amu ci ndimbalu kenn moom daanaka moo def lépp pour wax la rek ñoom ni ñu fonkee li nga xamante ne moo di xam-xam dañ ko fonk ba pare seen famille ñoom ñëpp daanaka ay orphelinat yu bëri ak jumaa yu bëri dañ ko fee tabax ngir jàppale nit ñi si wàllum jàng alxuraan ak yooyu yëpp donc loolu bokk na si li nga xamante ne moo di dund Serigne Abbas waaye suñu waxee Serigne Abbas tamit dañuy wax ay gàmmu Ndar gàmmu Louga Serigne Abbas yi boppam moom bi mu fi nekk mu ngi daan defee li nga xamante ne moo di Laylatul Xadri ak yooyu yëpp da ko daan def mais bu weeru koor jotaan Laylatul Xadri mu ngi ko daan defee moom Saint-Louis xam nga Louga lañ ko xamee ñu bëri mais dafa am activité yu nekk Laylatul Katmiya par exemple daf ko doon def fii Dakar gàmmu yi ñu koy defee Louga mais bu ko weeru koor jotee day dem fi nga xamante ne moo di Saint-Louis te mooy jiite def yëpp bu ko defee nit ñi dañuy ñëw daal di si bokk si moom du woon wax ni que man damay toog rek du ma jàngalee di batale affaire yooyu non non moom dafa doon impliqué wu ci wàllum mbay ci wàllum jàngale alxuraan nekk tamit koo xamante ne ku tabe woon la parce que moom mu ngi génn àdduna veyu tabaski mais daanaka li mu mujjee wax daanaka ay dénkaane la yoo xamante ne jox kii fii nii photo bi ñu nekk di gis nii mooy Mame Abdou ñoom ñaar dañu amoon ay relation yu particulière ndax wax nañ ni sax way juróom bu jigéen amoon na benn dog boo xamante ne daf ko daan defal Mame Abdou bi mu demee ba nekk mag sëñ Abbas dana ko salaatul faatiha yi ngay def bëri na wàññi ko comme yaa ngi jëm mag mais nee na buggu ko woon wàññi ba pare mu ne même su amee lu muy wàññi du si boole dog bi nga xamante ne moom la doon defal Mame Abdou Aziz Sy pour wax la rek ni la que kilifa yi ñoom dañu amoon ay rapport seen biir ba pare dañ daan waxalante moom par exemple ku mel ni sëñ Abbas ku mënoon bind olof la danaan def ay wolofal yu bëri am na wolofalam bu siiw boo xamante ne mu ngi ko def ci Sidi Hadj Malick pour wan la rek cofeel bi nga xamante ne ñoom moom lañ doon am ci seen biir nekk lu am solo yoo xamante ne ñoom dañ koy defal al majmuatul mubarak bokk na ci livre yi nga xam ni moom la bind nga xam ni keps lépp loo am jaaxle si diine si lépp ay détails yoo xam ne si aadaak yëpp sëriñ Abbas joxe na si ay ñaan ci al majmuatul mubarak mu def tamit ay tawassul nekkoon koo xamante ne particularité am yaakaar naa ne mooy bëgg si ki nga xamante ne moo di Cheikhu Tidiane ndax sëriñ Abbas Sall ak Tidiane yi la ñuy wax dañ ko boole ci turam ngir wan la rek cofeel bi nga xamante ne moom la defoon ci moom donc am na solo vraiment ñuy ñaan rek suñu borom taas ñu si seen barke waaw buñ bañ leen fàcce si ñaan voilà bis bu set ma wax la ko Mariane merci beaucoup en tout cas nee naa Sénégal li ñu am dañ ko war a gën a téye ndax bis bu set rek buñ ci génnee benn mag wax la li nga xam ne moom la liggéey rek am loo xam ne des na ñu ngi lay remercier bu baax Mariane ci lu am solo li nga xam ne andi nga ko ci Yeewu Leen bi ci biir loolu nag ñu daal di dem rek ngir